te mag ñi dañ daan wax gis nga boo xamee zaman nga ciy dund nee na ñu am kilifa war nga mën a noppal. ñu ni lu tax ñu ni ndax lu yàlla bind ci jëwu nit doomu aadama mënu ci daal lu yàlla décidé ci nit doomu aadama mënu ci daal lu yàlla ni nit dina ko am doomu aadama mënu ci daal dëgg kenn mënu ko fay su ko defee nga noppal soo nee nag loolu du ma ko nangu lu nit am naa ko am wala bu ma ko amul xas ko wala bu ma ko amul xeex ak moom da ngay sonal sa bopp pour rien te tey jii li ñuy wax ci réew mi yëpp loolu dong moo ñu sonal waaw li ñuy wax yëpp nous sommes des Sénégalais xamante nañu bu baax ki nekk ci ndàdd suñu yoon nekkul ci moom ki jël avant ndàdd suñu yoon nekkul ci moom waaye bis boo jëlee première ñëpp wut ay buum di la galgal di la diri waaw kooku nag kañ dañuy avancé te waxuma ci yeneen domaine de domaine spirituel lay wax waaw te dama ko dégg ci benn borom xam-xam mu wax ko ni da ngay gis nit ñëw nee na waxtaan bu am solo nee na nga laaj borom xam-xam ba fa toogoon nee na mu ni la yànji na de waaw nee na mu ni la yànji na te nee na wax na xam-xam bu leer nañ ñi mais mu ni yànji na parce que nee na rek ñaan na ni la mu wax xam-xam la te loolu la yàlla di utiliser di wàññi sa martaba moo tax ñu am martaba bareetul parce que ñi am martaba mooy borom xol yu rafet yi man wax naa ko benn mbokk ma ni ko ku mel ni Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh dana naqadi nit dab ko ci martaba xam nga lu ko may xolam lu nu ni ko nit am na ko mu ni yàlla na am lu ko ëpp waaw kooku dafay naqadi dab waaye lu ni nit am na ko nga ni waru ko am wala yàlla bu mu ko amati waaw ci Sénégal yi sax du yam ci loolu rek moom dafa naan yàlla bu mu ko amati su ñaan ba nangu mu dem ci borom galeñ ñi te ngeen ma defal nangami galeñ pour dootu ko amati waaw te loolu sonal sa bopp la